salaamaaleykum internetu KS TV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen tey nag ñi ngi fii ci deux voies notaires yi wala ñu ne bokk ñi ngi fi nga xamante ne nii mooy di buntu monsieur le maire Ahmed Aïdara fas yéene leen fee defal si li nga xamante ne nii moo di seen émission lu la metti ci dëkk bi lu la metti ci dëkk bi nag nit ñi la ñuy bàyyi kenn ku nekk rek yow yaay choisir lan moo la naqari nga wax ñu ko ñu nit ñu jàllaleel la ko su ko defee nag mu am saafara DJ Go moom laa ciy àndal sama caméra waaye nag xaar dëgër mu sër nii la defati tubaar fakal la macha allah yàlla bu ma cat topp tafaaloo ziar naa la lépp rafet na man gis naa liggéey bi ay ca DJ Go ñu daago ndànk rek daa di dugg ci biir ah waaw kay salaamaaleykum kuy jaay fii salaamaaleykum kan mooy jaay fii sëñ bi maa ngi laa nuyu maa ngi lay nuyu. maa lay fay bu baax ça va. comme dégg nga ma. waaw dégg naa la. waaw kay yow lu la metti ci dëkk bi. réew mi li fi metti bari na de wax dëgg yàlla. waaw li fi metti bari na. waaye tànn ci benn rek. waaw maanaam daal li ma gën a metti daal injustice bi nekk ci réew mi moom naqari na ma waaw. comme lan fan la jëm. bon bari na yi ñu ci mën a cité. waaw bari nañ ci mën a cité li ci gën a doy war sax mooy li nga xam ne dafa jëm ci wàllum politique bi waaw ku mel ni tey président bi nga xam ne moom fi nekk dëgg la mi ngi def kenn tulaayam kattanam pour réew mi jaar yoon waaye nag comme yàlla dafa dogal ñu teg fi ay loi ñu war ko respecté te moom moo ci war a jiitu parce que 2024 ku ne xam ne élection présidentielle lu ñu jëm waaw man loolu bokk na ci samay inquiétude waaw su ma sañoon daal apaisement climat bi dana apaisé bu baax te it bu ñu respecté charte réew mi rek yaakaar naa ne su rawatina moom mi nga xam ne moo jiitu waaw jàpp naa ne jàmm dana mën a am ci réew mi. ci président nga yóbbante. waaw ci président laa yóbbante waaw ci président moom ci laa yóbbante man président laa yóbbante parce que moom mooy ki war a sàmm loolu yëpp waaw moom mi ngi commencé ci moom. waaw merci beaucoup waaw. kii moom daa mel ni daa ñëw di jënd si daal de sama xarit maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar soxna si. tur bi nan la. Baye Moussa Mbow la. Mbow ngaa la. waaw Mbow ngaa la uude. Mbow ngaa la uude dammer. yow xam nga ne mën naa laa tagg. Mbow lu la metti ci dëkk bi. non wax ji xam naa ne du sori ndax li ma doon wax yëpp sama naataango bi wax na ko sama dëkkandoo bi yaramu mag la foo laal day metti te as gor si kàddoom lañ koy jàppee te yoon biñ jaaroon ba wàccee sun maam ja Ablaye Wade fa la ñuy jaaraat ba wàccee ki fi nekk. yéen ki fi nekk neexule. soxna si man bu ma soñoon chaque jour si dëj lay yendu. dégguma la de. dama ne Macky Sall su ma soñoon chaque jour si dëj lay yendu ndoom du ko neex ndax lim ñu waxoon ak lim def dafa mel ni dafa signalé. mer nga nag mer nga. jàdd droite. waaw Macky Sall daa signalé gauche jàdd droite malgré que nag mu ngi liggéey mu ngi defar mu ngi tabax mu ngi def lépp wax dëgg yàlla mais dund bi seer na métti na ñaareel ba mooy daa am lu mu waxante woon ak ñun ba tax ñu jël suñu kàddu jox ko di ànd ak moom si loolu même bu ko yoon mayee mu defaat mandat làmmiñam ak li mu wax ak ñun mayee ko pour mu defaat mandat te lii mu defar nii li mu fi def nii bu demee si demin gu rafet dina am wuy bu rafet ndax di liggéey na kenn dina liggéeyut mais li mu fi def nii da koo bëgg toj ba avant moo dem te loolu du nangu. waaw léegi Macky bu fi jógee yow fi ne kan nga xalaatee ko fi. non ak ku munti doon na doon yow sax ab ay day fekk Macky Sall daa fégal na dem si jàmm surtout loolu lim fi defoon lépp dina ko yàqaat li fi nekk nag lépp si loosam la gàllu ndax mooy sun njiit mooy sun kilifa warul wax sax ñu siy teg baat mais dañoo doyal Sall ngaare. lam tooro buru gede ñu ngi lay jaajëfal. dañoo doyal. neexalal. non foofu laa mën a yem ak moom. lu la metti ci dëkk bi. dëkk bi sant yàlla rek. lan moo la ci gën a naqari. lu la gën a metti ci dëkk bi. dëkk bi daal mu ngi noonu rek. doxul daal. doxul daal. doxul daal. waaw. lan moo ci gën a doxadi nag fan la metti. lu la metti ci dëkk bi. dëkk bi dëgër rek metti rek. ci koom. waaw si lépp dëkk bi moom dund bi dafa metti lépp a metti daal. waaw cité ci benn boo xam ne gën na la déranger boo sañoon mu faju. bon booy lan moo ma gën déranger sax man dëkk bi salaire yi na yokku. yow lan ngay liggéey. yokku man agent de santé la seen salaire yéen da ngaa gis ne dafa ndaw. bon ça va mais war nañ mën a am ay yokkute quand même vu que yeneen secteurs yi mi ngi am yokkuteeg yooyu ñu nit war nañ mën a am ay yokkute. léegi loolu kan moo la ci mën a defal saafara. bon
vu que temps yi yëpp xam nga moom dëkk bi lépp yëngu na daanaka secteur boo gis ñu ngi grève ak yooyu noonu mais bon bu gars yi góorgóorloo nguur gi war nañ mën a yëngatu ak yooyu noonu gars yi mën a. président direct rek. waaw président dafal dara boog gars yi gis seen bopp ci réew mi parce que dégg nañ réew mi am na xaalis jox ñu ci xaalis bi. fii tey ci fi nga xam ne moo di notaire ku ci nekk rek wax na li la métti waaye nag li métti dëkk bi di métti yëpp ku ci wax kàddu gi mooy président nañu dimbale Macky Sall na wax ci ñun kon président waxal ci nit ñi gars yi sonn nañ de vraiment kon war nga naa jàpp ci ñoom ñi amul liggéey nga wutal leen liggéey ñi nga xam ne ñi ngi ci liggéey te yore salaire nga yokk seen salaire man daal président lii laa la wax man ba ma gis leneen lu ma ci war a dolli nag Didiego maa ngi lay jaajëfal bu baax ci cadre bu rafet bi waaye man xaar dama sañ seeti tubaar fakàlla macha allah kon nag noonu laay daal di tëjee rek naan leen jërë ngeen jëf ba beneen yoon monsieur le maire Ahmed Aïdara maire Guédiawaye yokkuteeg ndam waaye nag Arcos bu Guédiawaye ma waxati ko 8 mars femmes yi ñoo ko xewle di sargal seeni moroomi femme dama ne bu ko kenn tardé le 8 mars daal Guédiawaye la képp koo xamante ne nii seetaan nga ma rek li mooy sa woote ñëwal ci yow jaajëf kon Didiego ñu tëj